ñoo ko gisandoo ah ñoo ko gisandoo li ñu def ni xam lan leen si jublu fekk nit si biir otoom nga ne da nga koy génnee pour yóbbu ko këram de force xaw ma na benn xeetu loi la bu dul dara sax ngeen ibbi woon bunte bi nànk wala ngeen wax ko mu ibbi bunte bi loolu duñ si sore parce que nekkuñu woon foofu si lieu bi bu fekkee ne da ngeen si jublu woon pour soreyal que danger foofu danger amu fa woon voilà léegi cependant ñu bàyyi Mame Mbaye Niang gu ndaataa wax dem këram toog nice dara fekk ko si ok ba tey léegi li ma leen mas a wax samay vidéo rek yàlla wax ko si alxuraan mooy bi yàlla la xamal Seydina Muhammad naan ko fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran yoon wu metti boo gis bànneex moo si topp yoon wu metti woo gis bànneex moo si topp mu répété ko ñaari yoon donc Ousmane Sonko mu sell mi gis nga lii bonheur moo nekk si kanam ni ma ko yàggee wax incha allahu lu ñu jéem a du ñu mën ci yow dara incha allahu rabbu izzati wal jabarut dañuy sonn rek wallahi yàlla mu ngi si yow loxob suñu borom mu ngi sa kaw te peu de temps dinañ si xam dara dans peu de temps wallahi dans peu de temps ñu gis mu leen wax rassurez-vous metti na nag xol yi neexul vraiment xol yi neexul kenn sax mënoo liggéey normal jour ab tey waaye nag li si kanam ni ma ko yàggee wax li si kanam rewul kenn